أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم بركة برم طوبى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu del siwaat fii ci daaray jaalibatul maraaxib Tuuba Luga ci liggéeyub sëriñ alxaaji Mbakke xaadimul xadim tey nag ñu am yéenay def téere bim tuddee yoonu gaañu baax ñi sëriñ alxaaji Mbakke xaadimul xadim moo ko dajale ngir bëgg jullit yépp jariñu ci yal na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bismillah fii la tàmbale bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi awjada al anaam wa hadaahumu ila diini al islaam wa arsala ilayhim rusulan mubashirina wa munzirina ila yawmi alxiyaam naxmaduhu wa nashkuruhu wa huwa dhul jalaali wal ikraam wa nusalli wa nusallimu ala xayril anaam muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi albararatil kiraam wa man ittaba'ahum fil iqlaasi wa hidaayatil xalqi ila aaxiril ayyaam. seen mbokkum jullit moo leen di nuyu bu baax di leen sant ci soxlaal gi leen ay téereem soxlaal bam jaral leen ngeen di jël waxtu wu yàgg di ko def ci téere yi muy bind. waaye maa ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne moom lépp mu defal leen ak dégg akuk topp akuk nangul te may ma mboolem kàddu wala mbind mu jóge ci man mu doon loo xam ne duma gàcceel ëllëg te sunu borom may ma ci ngërëmul sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu. ubbiteg téere bi maa ngi ñaan mboolem borom xam-xam yi ñu dimbali nit ñi ndax fii mu ne réer gi doy na waar lool te ku ko deful ci ñoom danañ ko laaj ëllëg. kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bilmaarufi wa tanhawna anil munkar wa tuuminuuna billah. ñun xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam li ñu war mooy nekk benn bañ a xàjjaloo di diisoo di laa biirante ku xam luy jariñ sa mbokk nga wax ko ko kenn wërta toog naan téere yi wax ci lu baax bari na kum neex nga baax. ñi xam bis bu set wërteef la ci ñoom ñuy xamal ñi xamul ak di leen fàttali. bu doon li boroom xam-xam yi wax doy na kon kenn dootu bind waaye saa su ne daa am yuy sosu ak yuy xew yoo xam ne amutoon te yooyu di doon loo xam ne lu mën a réeral nit la te nit ñi duñ ko xam. kon ku yàlla sunu boroom jox dara ci xam-xam war ngay gëstu bis bu set di xool yàqu-yàqu yi ak di fexe ba nit ñi xam ko donte duñ ko moytu ndax loolu mooy li war. li may jiital lislaam daa nekkoon perub jamaa bu set te sell loxo yu set te sell di ko joxalante baaraam yu dëgër di ko téye waaye joxalante ga di dem ba àgg ci loxo yu taq yu tilim loxo yooyee di ko pasaree aka sànnante ba mujj per ba ñuul kukku ba mujj ku ko xamutoon doo ko jàppe jamaa waaye teewul léeg-léeg am ku ko xam ñëw wokk ko mu ler-leri am ñu ko gis xam ne jamaa la waaye buy bàyyi tuuti mu ñuulaat kukku. per boobu bi mu nekkee ci biir tumuranke googu di jooy ndax ni mu amee xayma nga xam ne ku ko jaay mën nga cee am lu dul jeex te kenn xamu ko. am benn tëgg bu yeewu dikk gis ko mu daa di mel ne ku tàggoog sagoom mënatuta lekk mënatuta naan mënatuta jaxasoog nit ñi sëgg ca per ba di xoos ci tóor ya ba per ba dellu ne fagg di leer leri ba per ba dellu ne fàng di leer leri
mel na meloon bu njëkk wala mu raw ko, mu jaay ko am ci loo xam ne kenn mësu koo am daal di tàmbalee maye lu ko neex. nii la lislaam meloon ci jamono yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak ginnaaw ba. gaa yu baax yi fi aw ak sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu ñëwee ni mu ko yeesale. li ma jooyloo mooy daa mel ne ñun ñi ngi sàggan ba lislaam di bëgg a taq fi mu ne ci sunuy loxo. te loolu bu amee te daanaka am na, kan moo koy raxasaat te àdduna tukki ba noppi. daa mel ne danoo topp ci gannaaw àdduna di waaxu ak di daw saa su ne te mënuñoo fexe ba jot ko. kon li ñu war mooy bàyyi ko te dëgmal sunu borom subhaanahu wa taala, ndax mënuñoo fexe ba sunuy poytéef mat fi. yoonu gaañu baax ñi mooy yoon wi gën ci yoon yi, te mooy yoon wi nga xam ne buñ fi awee lislaam dana dellu mel nam meloon. ñu war a xam yoon woowa wan la, ñu jël suñuy tànk dëgg ko fa bu dër bañ a teggeeti. yoon woowa mooy yoonu muñ, yoon woowa moo di yoonu farlu, mooy yoonu jéggale, mooy yoonu xam-xam, mooy yoonu jëfe, mooy yoonu suturaalante, mooy yoonu tabe, mooy yoon woowa mooy yoonu dëddu ak sellal. waaye yoon woowa mooy yoonu dëddu ak sellal. muñ melo la ci melo sunu borom yi subhaanahu wa taala, muy melo woo xam ne mooy lépp, mooy li nga xam ne ku ko mënul mënoo dara. jàmbar dëgg mooy ku mën a muñ, waaye muñ ku koy wutal àpp mënu ko. muñ luy sax la, foo fekk kii muñ mooy ki nga xam ne daa jàpp ne àdduna nekkul luy sax, ëllëg mooy kërug fay ga. saa suñ fa àggee lépp lu mu doon muñ sunu borom dana ko ko fayul fay ko ko. waaye ku jàpp ne àdduna mooy lépp, ku fi fayuwul dootoo fayu, doo mën a muñ. looloo tax yéeféer yi ku leen merloo wala nga nar a naqaral seen àdduna dañ lay rey buñ ko manee, ndax ñoom àdduna mooy seen lépp. te xamuñu ne dunduk àdduna boo ko dugaloon ci dunduk ëllëg tuuti la ciy doon. kon ñun jullit ñi war nañoo mën a muñ bu baax, ndax fii du sunu kër, ëllëg mooy sunu kër. walaaxiratu inda rabbika lil muttaqin. boroomub cër ci yàlla rekk nag mooy mën a muñ. wa maa yulaqiyaha illa alladina sabaru wa maa yulaqiyaha illa du xadin azim. kon nañuy góorgóorlu di muñ dogali, ndax buñ ko muñul itam am na ba noppi. lu ñu nit def ci lu metti nañ jàpp ne sunu boroom moo ñu ko def ngir sunuy bàkkaar. wa ma rabbuka bi dallaamin lil abid. su ko defee ñu gaaw tuub dellu ci moom. wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yaafu an kasir. farlu mooy li nga xam ne war na bépp jullit mu di ko def, te mooy fexe ba li nga sax ci lu baax àdduna bañ la cee jële. bu fekkee xam nga ne lii lu baax la, li la war mooy sax ci dàkk bu la ci ay nit wala alal wala bànneex jële. ku ko def mel nga ne ku jaay ëllëg jënde ko tey te da nga ko réccu lool bu ëllëgee. jéggalaate war na képp ku gëm sunu boroom. wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umuur. te loolu ku xool ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu da nga ko man. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nekk na Makka fukki at ak dara yoo xam ne ci mettit ak naqar la nekk, waaye teewul bam demee ba jëkku leen ca ubbi Makka da leen a baal ne leen dem leen maa leen boyal. sëriñ Tuuba itam xaadalahu llaahu maxtaara lahu fukki at yu manki tuuti am na ko yoo xam ne ci fitna rekk la nekk ak i naqar ci ay noonam, waaye teewul mu wax ne jéggal naa noon yépp. xam bokk na ci yoonu gaañu baax ña jiital xam yàlla sunu boroom xam gu wóor ca meloom ya
ak ca màggam ga ak ca sellam ga ak ca rëyam ga jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nga xam ne ñoom da nga ciy gis koo xam ne buy julli day lux ngir xam màggug yàlla subhaanahu wa taala waaye ca dëgg-dëgg ñooña raw nañ kenn gisul seen pënd bu guddee dañuy fanaanee jooy njortu ne sawara bu fekkoon kenn la ko sunu borom bindal ñooma duñu xaqataay duñ waxtaane àdduna duñ faat julli mbooloo ku ci génn julli faat da ngay tiit lool xam-xam nag doonul loo gis xam ko yam ci loolu dara la ci xam-xam ku jàpp ne xam-xam mooy jeexal téere yi foo tollu di tël-tëli doo selaw wenn waxtu te doo nangu ku la ëpp xam-xam réere nga lool fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurum maa diraaya jëf xam-xam nag bala moo am njariñ ka ko xam di ko jëf yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ëllëg dana am ñu nekk àjjana di laaj ay nit yu nekk ca sawara naa leen lu leen dugal foofu yéen a ñu daan jàngal di ñu daal di tontu ne dañ daawul jëfe sunu xam-xam xam ne julli yàlla moo ko digle ñépp ko def waaye saxal di julli moo jafe suturaalante gaa ñu baax ña dañ daa suturaalante bu baax ku masaa xam sa sikkus moroom danga koy nëbbu bu baax kenn daawul jëw kenn ku masaa fekke sax fu ñuy jëwe sa moroom danga koy noppiloo wala nga jug dem daawuñ saaga kenn wala ñuy xas kenn wala reetaan kenn seen sikkus bopp da leen daan doy ba duñ xool seen sikkus moroom daawuñ xuloo daawuñ xeex wax nañ ne Ali ibnul Xusayni mas naa romb waaye mu koy ŋàññi mu ne ko koy ŋàññi mu ne ko yow dong laay ŋàññi mu ne ko manit yow dong laa baal noonu lañ meloon ñun nag nuñ mel tabe dañoo tabe woon lool bu ñuy joxe duñ am xejj ak seen ak mag ak ndaw ndax dañoo seexlu woon adduna lool soxna Aïchatu radiyallahu taala anha am na bis muy joxe ba lim yoroon lépp jeex am mindaanam mu ne ko lii ngay joxe lu tee nga jënd ci ndawal guñ reere mu ne ko fàtte naa ko dëddu ak sellal gaa ñu baax ña ñu dëddu woon lañu te sellal lu ñuy def wala ñu koy wax wala ñu koy yéene lépp yàlla sunu borom dong mooy tax daawuñu wax ngir àdduna wala ñuy def ngir àdduna wala ñuy yéene dara ngir àdduna seen lépp yàllay kese la wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin kon téere boobu di yoonu gaañu baax ñi foofu la yem mi ngi noppi at mi ko sëriñ bi def di tombeek 1421 hijriya ummul xuraa xelkom sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim yàlla na sunu borom guddal fanam lool te yokk ak wéram di ñaan mboolem ku ci jariñu lum néew néew yàlla nañu ci dajeek ngërëmal borom tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu faw